Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli di gannaaw ba nu santaatee sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamum ba di soppeem di sang ci ñëpp di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom moom mi dara tëwul yàlla na dolli def ci réew mi jàmm leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak seen xarit seen mbokk taalibe seen soppe ci Cuun Bëgg Bamba ci seen télé bu mag bii muy Talibe TV ak seen émission bopp bi nga xam ne njariñ kese la muy jotaayu xam-xam jotaayu xam-xam nag yaakaar naa miin ngeen ni mu yàgg a demee dañ koy ànd ak Serigne Djibril Niang ci asmaullahil husna yi yaakaar naa nag am na yu ñu jotoon tàmbali boobu mujj bi rek ñu def moo ñoo ngi woon ci al Quddus tey nag yaakaar naa avant ñuy wax tur bi leen indil dañuy bàyyi seen Djibril mu saafuwanteeg yéen incha allah sëñ Jibril ñu ngi lay nuyu la bàyyi nga saafuwanteeg soppe yi lay seetaan aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayyidina muhammad salallahu alayhi wa sallam cuun ñoo ngi lay fay nuyoo di la ziyaara di nuyu ñi nga xam ne ñoo safa Talibe TV di leen nuyu bu baax a baax di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy xam-xam yàlla mi maye dégg ak topp yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah sëñ Jibril dama lay indil avant ñuy tàmbali nuyoog soppe yi nga xam ne saa su ne dañuy interpellé ci oto yi saa su ne dañuy interpellé dañuy dox sax ñu ni woo di jaajëfal ci xam-xam gi ngir it lu nu miinul woon la ci gars yi ndax daanaka sëriñ si bari nañ fi waaye xëy na méthode bi nga xam ni saa su ne yaa ngi libéré nit ñi yaa ngi leen di gën a jubóoleeg seen borom macha allah ceew leen ko miin kon ñëpp a ngi lay nuyu sëñ Jibril tey dañu bëgg ñu waxtaanee yaa salaamu. waaw fa tabarakallahu cuun tey ñoo ngi wax tur boo xam ni moo tudd asalaamu asalaamu tur la ci turu yàlla yi fa tabarakallahu ni ko yeneen tur yi doone waaye tur bi day tur sunu tur ñun jullit ñi tur bi waaw fa tabarakallahu ñun jullit ñi li tax ma ne tur bi sunu tur la njëkk loolu sax waxoon naa ni balaa ngay jëfandikoo dara wala yexelu du dagan la ko ñel mu kàllaf an yafaala muy jëf fi'lan jëf xataa xukumallahi fee xamul atta yàlla fii ca jëf ga balaa ngay dugg ci dara war ngaa xam li ngay dugg lan la asalaam wax naa la tur la ci turu yàlla yi bu mooy firi jàmm asalaam mooy jàmm nga dégg ci yàllaay jàmmal ku ko neex waaye tur bi ku ko soxlawul amul tur bi waaw su ma nee fataaxu mooy wërsëg bu la neexee nga ne man soxla ma wërsëg am na ñu bëgg ñàkk am na di wala li ma am doy na ma waaw wala li ma am doy na ma waaye asalaamu amul kenn ku ko soxlawul waaye ñun jullit ñi tur bii mooy sunu tur ndax diine bi ñu yàlla yónni muy fa tabarakallahu jox ko yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine jooju mooy diine asalaam kon li ngay mën a dégg fii nii ni tur bii mooy turu jullit ñi asalaam boo jëlee limam 371 la asalaamu 371 la fa tabarakallahu 371 ci adat boo ci génnee kaafi muy yàlla mi nga xam ne moom mooy wattu protecteur 111 nga génn ci maaniu yàlla mi nga xam ne mooy défenseur mooy lay fegal 99 moo ci des yaa ngi may dégg alkaafi boo ko ci génnee 111 génn ci almaaniu 161 99 moo ci des léegi nag pour loolu mu mën laa leer dama lay bëgg wax ni la boo amee jàmm fa tabarakalla am nga protection boo amee jàmm am nga défense gu mat sëkk
léegi nag ñaar yooyu boo ko xasee ba am melo yeneen yàlla yi boo ci soxla am ko dëgg la ku am protection am défense kenn du la mën a yàqal dëgg la boo soxlaa fataaxu mu ñëw boo soxlaa razaaxu mu ñëw boo soxlaa waxaabu mu ñëw kon tur bi fa tabaarakallaahu mooy tur bi nga xam ni amul kenn koo xam ni war ngaa xëy suba ba ngoon te du waroo ko liggéey asalaamu loo mënti jàpp ci dog baax na waaye lépp loo xam ni boo ko amee sa dund baax boo ko amul sa dund soof loolu war ngaa fexe ba saa su ne muy nekk ak yow te nag nit ki lu mënti am borom alal bi soxla na jàmm dëgg la ki ñàkk soxla na jàmm buur bi soxla na jàmm baadoole bi soxla na jàmm gone gi soxla na jàmm jëkkër soxla na jàmm jabar soxla na jàmm dëgg la amul kenn ku soxlawul jàmm fa tabaarakallaahu sunu maam Ibrahima keroog ba ko noonam ba dugalee ca safara sa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima xolal yow safar si seddal waaye bul lor ci Ibrahima cun ñun foogoo nañu sedd warta ànd ak lor waaye jamonoy 2001 2002 ku fu fekkoon war ngaa xam ne nekkati sedd mën na am lor ndax am na taw gu fi àndaloon ak sedd ba sunu mag ñi ñu bare ak yenn gàtt yoo xam ne ci génn àdduna kon loo ci mën a dégg rek lu mënti am bu ci yàlla deful jàmmam tawféex du am dëgg la waaw jàmm rek moo mën a am ci mbir tawféex am fa tabaarakallaahu taw dana am nga dégg ñu ne am na ñoo xam dënn baa lakk seen kër am na ñoo xam taw baa daaneel seen kër kon ñooñu bu dee am na kuy bànneexu ci taw ñoom taw du jàmm ci yéen ci ñoom te nag bul fàtte ni taw wërsëg la xewal la waaye taw bu àndut ak jàmm di lor kon loo mënti dégg ba ci alal bii ñuy daw sax ba ci alal gi bu àndut ak jàmm fa tabaarakallaahu nekk ay musiba kon cuun am na benn xadis boo xam ne abi hurayra moo ko solo fa tabaarakallaahu mu ne inna salaamu ismu min asmaaillahi taala fa afshuhu baynakum nee na jàmm asalaamu jàmm noonu bokk na ci turu yàlla yi doxal leen ko seen diggante moo war a tax boo xëyee ne ma sëñ bi asalaamualeykum man la cuun asalaamualeykum nga romanteeg nit ñi ci taxi bi asalaamualeykum damay faral leen wax jullit bu amul jàmm yow xam nga fan ngay jëlee jàmm koo dajale mu la asalaamualeykum dëgg la cun julli bi nga xam ne dañ koy julli muy farata nga xam ni fa tabaarakallaahu am na sama benn waay boo xam ne siise nee na julli gi kenn du ko boo ko julli ngir jëm yàlla rek nga koy defal fa tabaarakallaahu ngir fonk julli julli googu boo ci génn asalaamaaleykum ngay wax dëgg la kon diine ji diine jàmm la fa tabaarakallaahu yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñaan gum fokkoon ci allahuma anta salaamu wa minka salaamu tabaaraka zal jalaali wal ikram kon pour wanni la daan na tagg yàlla ci tur bu ñaan sax yaa salaamu allahuma yow yàlla anta salaamu yow mi yaay buuru jàmm bi yaay buur bi nga xam ni koo jàmmal mu am jàmm wa min ka yow dong assalaam kon fa tabaarakallaahu cuun gis nga tur bii ku ko amul sa dund du jag tur bii ku ko amul sa dund du neex problème yi ngay dégg ci couple yi ñàkk tur bii bu fa ñàkkee couple yëngatu problème yi ngay dégg ci kër yi tur bii moo fa manqué problème yi ngay dégg ci société bi tur bii moo fa manqué am alal teddoon xëy ñàkk tur bii moo tax moom moo manqué ca alal ga alal bu àndut ak jàmm borom dana ci def lu tax mu dugal ko safara alal bu àndut ak jàmm borom fa tabaarakallaahu alal googu dana ko lor wala mu sànk kon alal daa war a am jàmm dëkkuwaay daa war a am jàmm dund daa war a am jàmm yaram daa war a am jàmm waaye diggante couple yi sax daa war a am jàmm loolu yëpp fa tabaarakallaahu benn bu nekk indi nañ ci ngëneel may ko ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah kon nin ko yàgg a defee rek boo waxee lan mooy turu ba nopp dañuy ànd ci yii njariñ yi waaw balaa njëriñ yi di ñëw pour wala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fatimatu binti rasul maami cheikhu tidiane yaakaaru cheikh ahmadou bamba fa tabaarakallaahu am na salaatu boo xam ne cheikh ci yaa salaam lañ ko liggéey allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyu salaam yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yonenti salaam bi mooy yonenti jàmm mooy yonenti jàmm bi dama lay jox exemple keroog fa tabaarakallaahu ba ko noonu génnee mu génn màkk dem Médine ngir daw ngir coono guñ ko tegoon ngir wéet gu mu wéetoon ci woote yàlla bi waaye ba mu demee ba diina ji yokk muy wàññeeku jóge Médine di dugaan màkk ak doole ju bare ja keroog bu am bu dee ko noonu nitu jàmm fa tabaarakallaahu kum neex dana ko lor
waaye keroog dafa jéggale fa tabarakallahu cheikhul xadim bàyyi basak baara ba ko tubaab yi yónnee fa tabarakallahu yóbbee ca géej ga mu ñëw jekku ay noom xafawtu ay aday turran ndeysaan kon fa xafawtu googu noonu moo waxoon di jéggal naa samay noonu kon nga xam ni kilifa mënta nekk dudul kilifa jàmm kilifa mënta woote leen dudul jàmm kilifa soxlawul dara dudul jàmm te fa tabarakallahu lii wane ni ku nekk soxla na jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim jàmm la julli yonent bi sax jàmm la yonent bi jàmm lañ koy ñaanal ci julli gi ñuy julli ci moom cuun jàmm mooy mucc ku ko am mucc jàmm ku ko am ngërëmal sunu borom maa la ko wax tey jàmm boo amee jàmm xol sa xol boobu noonu fa tabarakallahu dara mënu cee nekk dudul yàlla doo iñaan boo amee jàmm ruux sa ruux day sawar ci jaamu yàlla boo amee jàmm yaram sa yaram day sawar ci jaamu yàlla kon fa tabarakallahu ku am jàmm am fa tabarakallahu ngërëmal yàlla dox boo nekkee nitu jàmm nit ñi dañ lay yéene jàmm te ku la yéene jàmm yéene na la texe kon fa tabarakallahu jàmm amul ku ko soxlawul jàmm bu dee bañ koy ñaanal yonent bi kon ku ko amul sa dund du jag dëgg la waaye cuun li ma lay njëkk wax ci njëriñu jàmm mooy jàmm yaram wér gi yaram ni waaw kon hôpital ñi fa ne sax amuñu jàmm amuñ jàmm déedéet bu ñu amoon jàmm duñu nekk hôpital ñene ca kaso ba amuñ jàmm ki ne ci këram xëy suba teel yorul dépense amul jàmm loolu dëgg la waaw jàmm moom fa tabaarakallaahu dëgg la sëñ bi moo tax des fois nga fekk nit ki toog nga ne ko sëñ baa yaa ngi am jàmm mun la jàmm sénégalais xam nga jàmm sénégalais mooy toog di naan ataaya rek sa dara doxul waaye yaa ngi toog di naan ataaya di kaf di ree te loolu du jàmm déedéet loolu du jàmm xel mi dalul waaye fa tabaarakallaahu nit ki dana toll foo xam la mu amee lay sante yàlla jàppee ko jàmm jàmm yaram ku ko bëgg am nga xam ni sa cër yi complet tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmin dara du ci metti dara du ci loru boo jëlee xal bu muy xol nga jël fa tabaarakallaahu nafs mu bakkan bopp lépp boo ko adadee 14436 la lay jox cër bu ne boo ko jëlee ci adat ci lim juróom-ñaari cër yi nekk ci nit yëpp 14436 la lay jox nga jël sa kurus boo mënee waxtu bu nekk boo ko mënee chaque jeudi yaa salaam tànk bi bu metti woon baax yaa salaam loxo yi bu metti woon baax yaa salaamu ndiggale bu metti woon baax yaa salaamu fa tabaarakallaahu bët yi bu metti woon wér yaa salaamu nopp yi bu metti woon wér yaa salaamu ba bépp cër bu nekkoon ci yaram fa tabaarakallaahu wér sedd ànd ak jàmm muy 14436 kon nga dégg képp koo xam ne am nga feebar boo xam dem nañu hôpital xamoo lan la del wér di yaa salaamun 14436 ndax am na loo xam machine du ko génne waaye déedéet yàlla xam na ko te bis bu ko jàmmalee loolu sedd dëgg la lépp luy metti daa amul jàmm lu am jàmm sedd kon fa tabaarakallaahu tur baa ngi noonu muy képp koo xam ne am nga wéri di yaram am nga jege di yaram bu dee ki nga xam ne yegg na ci feebar ba mënu ko defal boppam fa tabaarakallaahu maa ngi lay digal loo xam ne nañ ko defal tëfli ko ci ndox jox ko mu naan insha allahu rabbi bu dee feebar la dana ci jug insha allahu rabbi bu dee accident la dana ci jug bu dee cancer la dana ci jug bu dee drépanocytose dana ci jug fa tabarakallah bépp feebar boo xam ni moo tax nit ki ñàkk jàmm te feebaru yaram la insha allahu xataa dof bi dof bi amul jàmm dëgg la jàmm nit mooy wér wallahi dëgg la ñan waaw bu dee dof bi rek nga wakkilu ci yàlla gëm ko fatiha benn yoon salaatul fatiha wala salaatu ala nabi ñetti yoon yaa salaamu 14436 fa tabarakallahu boo ko defee insha allahu rabbi ci kàttanu sunu borom yàlla dana may jàmm yaram te sëriñ bi bu nu fàtte nii tamit docteur bi day faj rek waaye yorul wér déedéet wér moom ci loxo kenn la nekk kenn kese mën a wéral ci mu yàlla te moom nga ñaan fii ni ka yaa salaam yow mi yor jàmm yaram yow mi yor jàmm ruux yow mi sama tànk bi nga xam ne bu la neexee mu dox léegi sama ndigg li metti nga xam ne bu la neexee mu sedd lépp yàlla jàmmalal ma ci sama ndigg li kon fa tabaarakallaahu mooy ku bëgg am jàmm yaram waaye koo xam bëgg nga am stabilité financière salaam pour man ci jàmm mi ngi ci koom gi cuun nag wax dëgg yàlla nag am salaire 50 000 yàlla di la teg fa tabaarakallaahu ay dépense nag 400 000 stabilité amul loolu du jàmm moom dëgg la jàmm moom dëgg li dal taalibe yi moo lay dal mooy balaa yàlla di la teg soxlay 10 000 day fexe ba sa poche 60 000 nekk ci loolay jàmm
doo am soxla boo xam ne mukk la koy faj na mu sa poos loolu taalibe yi am mooy da ngay mën a joxe 50 di faj sa soxla nag da cee 10 000 di sant yàlla ku ko bëgg a am dellu wér di yaa salaamu waaye dee ko wér ci lii mu yaa xayu muy 174 cuun maa ngi faral di wax naan fa tabarakallahu yi may wax nii wallahi du luñ tatone du luñ wax sunu bànneexu bakkan yàlla moo ni walillahi asmaul husna fad'u biha man yàlla maa jegoo tur yu baax ñaan leen ma ci te nee naa lii ku ko xam jëru ngay dem ci sëriñ boo dem di ko rangi lii rek la xam ci la ne kon fa tabarakallahu loolu mooy yaa salaamu ku bëgg a am stabilité financière borom alal kon nga xam ne am nga li nga am bëgg nga mu sax li nga am bëgg nga ci am ngërëmal yàlla cuur borom alal yu bare bu ñu sàgganul ñoom moom fa tabarakallahu kenn du leen jul safara alal gi waaw alal dana ommat borom ba dugal ko safara waaye alal dana ommat borom ba dugal ko àjjana ku bëgg sa alal nga ciy mën a def yiw parce que am na ñoo xam ne seen alal cuur boo doon laajte tabax jàkk léegi mënuñu ci téeméer kon xanaa day dugg ci innama amwaalukum wa awlaadukum fitna yaa ma ko gën a xam seeni xalal ak seeni njaboot fitna la mooy seen coona kon fa tabarakallahu nga dégg alal googu boo bañee mu nekk coono nag fa tabarakallahu boo bëggee alal googu sax cuur ndax am li muy neex waaye am gu sax a dàq dëgg la am ba xëy ñëpp foogoo ni doo torox nga xëy torox ba bu ñu sarax di la sarax am ba ñëpp foogoo ni doo ñàkk nga xëy fa tabarakallahu di wër di waxi soxla nit ñi daan la gane si di leen wax seen soxla yow ngay gane si waate ji di waxi say soxla yàlla na ci yàlla musal képp koo xam ne yàlla may na la teraanga nga bëgg loolu sax dellu wér di yaa salaamu chaque guddik ajjuma 137 641 cuun fa tabarakallahu ku koy def boo amoon alal bu nekkoon ay milliards wallahi booy jeex da nga ko fi booy génn àdduna da nga ko fi wàcc waaye alal gi da nga ci sellu cawarte goo xam ne lu neex yàlla rek nga ciy mën a def cuun budul sax ku amul alal waaye ku am sax sa salaire bëgg mu barkeel del wér di yaa salaam bii nii 137 641 cuun lu am barke lu am jàmm am barke dëgg la ñàkk barke moom ñàkk jàmm la jàmmi kër mooy kër gi di neex kër gi di neex ñëpp di rek ñëpp di ree di foo dund gi doy fa tabarakallahu nga gis raq mën a waxtaan ak mag te loxo du jug dara du jug am na ñoo xam ne heure bu ñu xuloowee xeex ak bu ñu waxtaanee xeex dëgg la am na kër yoo xam ne ci dañuy waxtaan ci politique ba xeex am na kër yoo xam ne dañuy waxtaan ci mbëru làmb ba xeex parce que nit ñi ñoo amul jàmm ñaar ñu bokk ndey ak baay bu ñuy waxtaan ci jàmm ba ciy xeex ñàkk jàmm tax waaye jàmmi kër bépp kilifa goo xam ne boo xëyee ba julli fajar def yaa salaamu 371 ñaan sama kër gi yàlla na am jàmm boo julee tàkkusaan def fa tabarakallahu yaa salaamu 371 ni sama kër gi yàlla na am jàmm kër googu insha allahu rabbi day am jàmm maanaam fajar gi di nga ko yendoo tàkkusaan bi nga fanaanoo ko yendoo jàmm fanaanoo jàmm insha allahu rabbi daal di dëkkee jàmm cuun bu dee nga xam ne nekkoo ci kër gi mi ngi mel ni nga ne Dakar di daan sa doole sa kër nekk Kaolack wala nga ne Italie di daan sa doole sa kër nekk Dakar nga xam ne yow doo yendu ci kër gi wala bu la neexee sax nga nekk fa waaye wird bi da nga koy tayal wulal kura bindali turu yaa salaamu 370 mu des benn muy 371 beneen na mu yaadal ko def miim yëpp dugal ci turu ñu nekk ci kër gi yëpp sul ko ci digg kër gi boo ko amul foo ko mën a suul teg ko ci digg kër gi kër googu insha allahu rabbi dana am jàmm biir dana am jàmm biti te dund dana fa yomb yaa salaamu fa tabarakallahu turu bari njëriñ la cuun jàmmi dépense ku amul dépense amoo jàmm wallaahi dëgg la borom kër xëy war a am loo jox sa njaboot amoo ko wallaahi ku ni la ba xam jàmm nga fanaanee nee ko maa ngi waaja dee ba dépense di ñëw waaw jàmmi dépense ku bëgg heure boo xëyee am dépense cuun maa ngi lay wax benn secret boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga am wërsëg siru alal ñëpp d'accord nañ ci ni fatiha la siru alal waaw ismulaay azam bi ñu tëggee ci fatiha sax moo gën a gaaw joxe alal ci beneen tur waa nga ne ma nag bu dee xaw ma ismulaay azam la ma la boo xëyee dafa juróom-ñaari fatiha jàpp sa jàpp 7 waaw ndax beneen tur bu ñuy liggéey rek ci fatiha lañ koy génne yow da nga jàng fatiha bi noonu soo ko mënee def 70 baax na boo ko mën def 40 toj dëkk bi alal dëgg li ma lay wax nii waxuma la man de waaye borom xam-xam yëpp waxuma ko bëgg xar géej gi de waxuma ñooñu de waxoo ñooñu déedéet
waxuma ko am jinne ko ami rab waaye borom xam-xam yi xam yu wér laa wax yëpp d'accord nañu ni siru alal dëgg ay kimiyaawu saada li ñëpp di wër siru bi moom dañ koy génne ci fatiha ay yaa allahu basmal li qara an yi dax ka wi tasaxin si addi razaq xeetu tur yooyu yàlla moom waaw di moom kii la nii rek dañ koy wax rek mu dem waaw yii bokku ci yi ñuy maye déedéet déedéet liir nag bu tollee ci meew da nga koy jox meew waaye bu demee nag ba toll ci lekk insha allahu rabbi nag wax dëgg yàlla nag yàpp ñu soog kaa jox yàpp ni ñuy xuusee ak yow ci asmaa wala xusnaa yi noonu la ñuy demee ci yow ba ci tur yeneen xeet tur yàlla yi waaye loo ci mën a dégg jàmmi dépense jun boo xëyee jëlal fatiha ni aaya yi mel juróom-ñaari aaya la nga def astaghfirullah ñetti yoon def fatiha alhamdulillahi rabbil alamin benn aaya 371 arrahmani rahim 371 aaya bu ne ci fatiha da nga koy jàng 371 ba wala daalin insha allahu rabbi nga ni yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga yombal ma dépense cuun des fois nga gis góor yàlla boo xam daanul génn këram da nga daan ñëw ni ko nijaay dépense bi mun la demal toog ba ci kanam nga ñëwaat laajal ko dépense mu jox te du génn këram sëriñ bi mag ñi yooyu lañu yoroon cuun fa tabarakallahu fatiha bii ku ko yor yàlla dana yombal dépense dana neexal sa dund sa kër dund du fa jug mukk cuun ku ko saxal dëgg sax respecté ko wallahi da nga dem ba nit ñu foog ñu da ngay luxus mooy di yëkkati suuf si jaare bi di ci génne fu ne la wërsëg di yombee dana la yomb ba nga jaaxle dund dana la yomb ba nga jaaxle waaw moom doo dégg saako ceeb bi jeex ndax balaa muy jeex nga mën beneen heure boo xëyee def ko saako ceeb bi fi daje waaw te nag tur bi damay fare dans tur retraité yi la retraité bu am jot saxal ci fatiha rek doo yëg ni sax retraité ga retraité moom boo retraité ci wàllu adduna da ngay bañ a retraité ci wàllu yàlla booy tax sa dund jag waaye retraité ci adduna retraité ci yàlla allahu akbar kenn du ko def damay faral di wax naan ku retraité dëgg keroog nga war a gën a mën a jaamu yàlla ndax am nga temps jëlal sa dund gi gëm ni yow mosoo jaamu yàlla tey ngay soog a tàmbale jaamu yàlla del wérd del jaamu yàlla del tudd yàlla ba tiit temps bi nga daan jox bureau bi nga jox imaginez 8 heures 1 heure nga toog ci benn bureau di liggéeyal wàllu adduna 15 heures 18 heures nga toog ci benn place di liggéeyal wàllu adduna waa cuun na nga am ba am 70 ans retraité ñëw wala 65 ans retraité ñëw cuun jaayanteel yàlla bu dee 5 ans moo dese bu dee 10 ans moo dese jox ko yàlla xeebul cuun keroog la sa dund di dàq keroog la sa dund di neex keroog ngay nekk fonctionnaire boo xam ni fa tabaarakallaahu say doom danañ jaaxle mu xoolal ma gu jaamukatu yàlla yi seen mujjug dund mooy dàq seen jël benn dund waaw kon fa tabaarakallaahu képp koo xam ne am nga problème mu dépense képp koo xam ne bëgg nga dépense du manqué sa kër jëlal fatiha aaya bu ne nga jàng ko 371 lii mu yaa salaamu da nga am dépense gu sax dakk fa tabaarakallaahu buñ jugee ci loolu ñu dem ci ku bëgg fay wax coow lu rëy moo xam coowu kaso la coowu buur coow bu mënti doon cuun coow moom mooy fitna am na fitna dëgg la musiba ñàkk jàmm fa la ñàkk jàmm rek yow xam nga ne yow amoo jàmm moo xam sa doom dafa tooñ doomu jàmm bañ koy waaj yóbbu si yoon fa tabaarakallaahu moo xam sa doom dañ kaa sosal moo xam ban xeetu jàmm nga am xataa sa doom sa waajur sax feebar nekk ci ay jafe-jafe incha allah li ma wax da ci dox wala nga doon dawal ba mbëkk nit wala nga doon dawal ba mbëkk nit moo xam xeetu jafe-jafe goo xam ne daal bu ko kenn tudd ko fay wax weddal yaa salaam 1111 lii mu laa taxaaf bu ragal du tax du ma ragal nekk anta allah bu ragal ndax yàlla mi ngi ànd ak yow laa taxaaf fa tabarakallahu muy 1111 ngay wedd ci yaa salaamu soo paree nga jël 1111 sachet ndox yi jaay nga compté muy 1111 yóbbu ko ci benn daara bu la neexee yóbbu ko ci ay daara bu la neexee waaye na nekk bu dee benn daara baax na bu dee ñetti daara baax na bu dee juróom-ñaari daara baax na bu dee wax joo doon bañ ku ko wax kenn du ko wax sëriñ bi yaa salaam est-ce que man néew ma ci yaa salaam sax foofu fa tabarakallahu tur la de di am jàmm di am défense waaw jàmmi couple cuun yàlla dafa ni fa tabarakallahu maa def seen diggante yéen jëkkër ak jabar waxuma gel ak far de bokkun ci déedéet Cissé bokkul de maa def seen diggante yéen jëkkër ak jabar yi mawadda wa rahma
cofeel ak yërmande cofeel ku jigéen ki moo ko moom cuun sëy bu ñu bëggee mu neex ku jigéen ki mooy jonge dëgg la sëy bu ñu bëggee ku neex ku jigéen ki mooy toppatoo borom këram sëy bu ñu bëggee mu neex ku jigéen ki moo war a neexal borom këram sëy bu ñu bëggee mu neex ku jigéen ki moo war a dab bànneexu borom këram sëy bu ñu bëggee mu neex ku jigéen ki moo war a sonn ci borom këram warax ma gi yow ku góor ki yaa war a yor yow ku góor ki yaa war a yërëm yow ku góor ki yaa war a chérir góor day ñeme kado bu nee la bébé je t'aime góor moi aussi kado la war a doon déedéet jigéen moom wax ju neex jooju góor jëf ju neex la mën waaw je t'aime c'est moi aussi moom kado la war a doon waaw waaye je t'aime rek nga ni moi aussi aka yomb bokkul ci raxma déedéet bokkul ci raxma jigéen ku ko dul bettee xéwal fa tabaarakallaahu seen diggante bu naqaree yow la jigéen dañ koy teral yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jigéen yàlla da ko teral góor gu bëgg tedd rek moo koy teral dama ko musoon wax benn man ko xoolal ku ñuy mbaraan sax day am lu muy joxe day am lu muy joxe ñu lay mbaraan nga nangoo joxe da ngay seet dootoo ñàkkati waaw mais sëriñ bi est-ce que lii du daganal mbaraan de wax moom daganal mbaraan waaye ku ñuy mbaraan sax da ngay am loo joxe kon moo wadda wa raxma yàllaa ko def ci diggante yi ku góor ki moo war a yor moo war a dundal moo war a wax kàddu yu neex moo war a toppatoo jabaram moo war a ñeme kado ak di effacer di bàyyi muy jàll góor day jéggale góor ci raxma gi bokk na sa jabar xaw a reentu ni ko feccal ma nga feccal ko maa la ko wax ci yërmande la bokk cuun jigéen day bare caprice day bajantu ñun ñëpp jàng nañu sunu yaay Aïcha dafa capricieuse woon waaw jàmbaar ju mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko yow nan nga mën a amee jabar di ko seetaan jigéen yëpp di seetaan céet di seetaan tëgg yaag fecc yaag wayya yow ngay seetaan sa jabar moom ba du gis ndax tuuti waayu Aïcha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni fa tabarakallah Platon waxoon na ko à l'échelle où l'on mesure les grands hommes quel homme fut plus grand Muhammad nee na fa ñu nattee góor yàlla ya amul kenn ku fa gën a rëy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ko ca mbakkam yu tedd yooyu noonu Aïcha di seetaan daan na toog naan ko yonent bi tingom Aïcha muy seetaan cay mbaggam ya yow sa jabar di la kaay gunge ma doxantu rek nga bañ yonent bi ñëpp jàng nañu ci fa tabarakallahu ci histoire gu wér ne yonent bi daan na duggandoo ay soxnaam ci biir waa ji di leen jàppale loolu mooy raxma yow sa jabar boo génnee ci boutique mun ne dinaa leen magi rek yow pour yow boo ko defee sa àdduna tukki magi bi rëy ci yow rëy ci yow yonent bi daan dugg di waas di boyal di dëbb yow fa tabaarakallaa yooyu yëpp defoo bu couple bi amee problème yaa ko indi problème cuun jigéen góor dëgg day nekk muus kër gaynde àll dégg nga li ma la wax góor dafa war a lewet ci biir këram góor dafa war a foog ay njabootam jëkkër dafa war a foog jabaram mais ñi jàpp ñàkk fayda la ñu loolooy ñàkk fayda bare na nag koo xam ne nag du ko defal jabar bu génnee di ko defal soxna jaambur am na ku ne du ma léebal sama jabar wala du ma feccee jabar te boo ko fekk kër xaritam muy fecc kaway cuunu li la yàlla sant maa lay wax dara nag nga xam ko tey teel moom mu leer nañu ci yow li la yàlla sant boo ko deful fa nga ko war a defee def ko feneen dëgg la alal gi la yàlla jox ni la saraxe woo ko génn ci asaka génne woo ko asaka yàlla lay nattoo fa tabarakallah mbaraankat bu yeewu nekk si seetaan mu koy lekk ñiy dund nger yëpp nger nga xam ne boo ma joxul dossier sàngam du ma la defal sàngam yàlla lay nattu boo génnee de naan sàngara ngay def di ko yàq wala nga koy jox fa tabarakallah jigéen ñi jaay seen bopp ndax la nga war a joxe ca yàlla boo ko joxul ci yàlla def ko feneen foo ko war a defee feneen mag ñi nee nañ ku demul ci fa tabarakallahu ajjuma yàlla ji dem ci dibéeru firawna wallaahi dëgg la kon fa tabarakallahu cuun li ci dégg mooy jigóor dafay nooy di neexal mën a lépp mën a way mën a fecc da koy mën daa bokk ci neexali sëy wàññiwul dara sa cër waaye am na góor ñoo xam ne bu ñu duggee waat ci biir kër gi yow soxna si da ngay fa am lu ma def ni lay xoolee nga tiit am na nag xëy na ay def-def yu ci am waaye képp koo xam ne sentir nga sa diggante ak sa waay neexul yàgg moom pour ngeen am jàmm toog kaaf sax neexul ku jigéen ki wala ku góor ki sax am na góor ñoo xam ne ñooy souffrir ci mariage
góor joo li ma lay wax nii nit mën na ko di def fa tabarakallahu ba pare ku góor ki sax yow sentir sa jabar la war a jox joxu la ko moo xam kan moo ciy souffrir ci biir mariage bi na jël xal bu xol cuun maa ngi lay wax dara tey loo xam ni xol ak xel buy bëgg da naan sama xol ak bëgg di waaye xel ay bëgg xel mi kuy fu opéré woon changé la sa xol fa tabaarakallaa ko nga bëggoon rek ngay bëgg dëgg la waaye loo ko bëggee xol bi waaw loo ko bëggee lan nga ko bëggee xel may bëgg waaye mooy li koy centré xol yi mu dugal xel may paas waaw waaw waaye jour lu mu mën a centré di dugal kat amul moom nga mat sa du gagné dëgg la kon xol dafa am solo xal bu góobu ngay jël 132 yaa salaamu yaa salaamu yaa salaamu 132 ni yàlla maa ngi ñaan sama digganteeg diw yàlla nga ci def jàmm cuun yaag sa jëkkër dana am jàmm ba jaaxal say goro dana am jàmm ba jaaxal say njëkk waaw da ngeen foo da ngeen kaf da ngeen rey waaw te jigéen day bajjantu maa la ko wax tey na nga xam ko jigéen bu bëggee sëyam neex day bajjantu jigéen feem tubaab ba ko xam femme feem waaw mais sëriñ bi lii est-ce que duñ ci jóge jigéen ñi nag commencé damay bañ monter garaat ak yu ni mel waaw yàllaa leen jox garaat yàllaa leen jox garaat cuun góor gu la dàq teral jabaram gën la tedd waaye góor gu la dàq toroxal jabaram gën la torox jigéen waxuma la ay waxantu de Aïcha laa wax borom xam-xam yaa ngi may dégg danaan bajjantu ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ni sallallahu alayhi wa sallam daan na rawanteeg moom ndax waa léegi cuun lu gën a garaaw loolu jigéen day reewante ñu koy neexal mu naan je t'aime ñu naan ko moi aussi ak cadeau moi aussi ci relation cadeau la war a doon waaye am na góor ñoo xam ne boo leen joxee cadeau duñ la jox cadeau boo leen joxul cadeau duñ la jox cadeau boo leen tooñee duñ la baal boo leen buñ la tooñee duñ la baalu te cuun lu gën a noble tooñ sa jabar ñëw ni ko chéri pardon moi cuun nag naa la xamal leen na yaa tooñ amel ko ak mais doo baalu xanaa xamoo baalu sa jabar ak feccal sa jabar loolu ak doom ju barkeel amu ci de góor gu la dàq toppatoo jabaram moo la ëpp doom yi barkeel cuun sëy bi rôle bi ñoom ñaar ñëpp ko bokk ma wadda wa raxma la ñu wax cuun yërmaande nag am na loo xam ne boo ko bañ a def xañ nga ko nit ki yërmaande dëgg la cuun ki bëgg nga feccal ko nga ne ko dama la feccal xañ nga ko yërmaande ankay kon yàlla doolu sutura ci barke yonent bi xam naa danañ def émission spéciale ma waxtaane la couple yi nan la ñu war a dundee incha allah war maa la ko dig incha allahu taala xam naa boobaa dana gën a yombal nag dana gën a jafeel tas yi ndax it divorce yi dafa bari ñàkk xam rek xam nga école sëy daa amul te daa war a am école bu ñuy jàngalee sëy te bu ñuy takk jabar mbokk ku jigéen kaay ñëw mbokk ku góor ki waaye ñaari concerné duñ ñëw te ñoom ñaar ñoo waroon toog kenn ku ne ñu wax la sa wàll ci sëy bi waaye nag kon fa tabaarakallaahu xam naa danañ ko waxtaane incha allah li may tëjee nag maa ngi koy may ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li may waxtaan ci émission yi moo xam émission bii moo xam yeneen émission yi lépp loo xam ne waxtaanee na ko fi maye naa ci ndigal ci xol bu seddu guy ku ma woo laaj ma ndigal alhamdulilah ku ma woolul laajoo ma ndigal woowoo ma sax may naa leen ci ndigal te yàlla tax ndax su ma ko ndar loon may du ma ko wax maa ngi wax cangat gu yéeme cangatu jàmm cangat gi damay faral di wax naa nit warta dugg ci àdduna du sangoo na ko waaw cangat gi da ngay wut ku mën a bind mu bindal la fa tabarakallahu yaasin ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل عزيز رحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم عافلون لقد حق عولا على أكثارهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى أذقانهم فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا أو سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون ديكو كونتينيو با سلام قولا من رب رحيم nga taxaw fa baamu ko 371 salaamun qawlan ci bind bi salaamun qawlan min rabbi rahim salaamun qawlan min rabbi rahim salaamun qawlan min rabbi rahim ba muy 371 salaamun qawlan min rabbi rahim wamtaazu yawma ayyuhal mujrimun alam aadi ilaykum ya bani adama an laa taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubiin nga koy topp noonu ba yaasin jeex boo yemee boo baamoo salaamun qawlan min rabbi rahim 371 nga continuer saare ba yaasin jeex boo paree fa tabaarakallah nga jël sotu zumari insha allahu
tanzilu kitab min allahi azizul hakim moom ngay jël ba fadxuluha xaalidin baamu ko fa tabarakallahu 371 fadxuluha xaalidin waaw 371 insha allahu rabbi ba pare nga jël sootu saafaati di ko bind insha allah ba yegg ci salaamu ala nuuhin fi alamin 371 soo paree nga jël insha allah rabbi saar bi yeggale ko salaamun ala ibrahima yëpp ci benn saar bi la baamu ko 371 continuer di bind ba salaamun moussa wa haroun baamu ko 371 soo paree continuer ko salaamu ala ali yasin baamu ko 371 ba paree continuer ko salaamu ala mursalin baamu ko 371 cuur li nga ciy dégg salaamu ala ibrahima mooy jàmm ci ibrahima kon yonente sax soxla na jàmm salaamu ala moussa wa haroun mooy jàmm ci moussa ak haroun salaamu ala ali yasin mooy jàmm ci ali yasin salaamu ala mursalin mooy jàmm ci ñi yàlla musa yónni yëpp kon ku soxlawul jàmm amul soo ko bindee nii ma la wax nga jël qul yaa wal kaafiruun bind ko juróom-ñaari yoon inna anzalnaahu bind ko juróom-ñaari yoon qul uhiya ilayya annahu istamaa nafaru min al-jinni fa qaalu inna sami'na qur'aanan ajaban yahdi ba saar ba jeex nga baamu ko fa tabarakallahu juróom-ñaari yoon qul huwa allahu ahad allahu samad baamu ko juróom-ñaari yoon qul a'uudu bi rabbil falaq baamu ko juróom-ñaari yoon qul a'uudu bi rabbin naas baamu ko juróom-ñaari yoon inshaa allahu rabbi cangat gii ku ko am jàmm jàmm ci biir jàmm ci biti ku nekk ci bureau sentir na amoo fa jàmm ku nekk ci néegu say sentir na amoo fa jàmm boo amee ci cangat gii da nga am jàmm ba mu jaaxal la insha allahu rabbi kon nga nekk ci bureau gis ni ñoo ngi lay xeex ak yu ni mel wutal cangatu si salaamu gi maye naa ko nag ummatu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku am ku la ko mën a bindal jaru sax ngay jóg sëriñ jibril ñang cuun nit ñi ñëw toog di ma rang amul njëriñ ummatu seydina muhammad jëriñu ummatu seydina muhammad seen dundu jag ummatu seydina muhammad yàlla ubbi leen ummatu seydina muhammad am jàmm comme que ñoom la yàlla joxoon fa tabaarakallaahu diine jàmm kon ñoo war a am jàmm kon képp koo xam ne am nga daara bu la jege am ndongo daara bu la ko fa mën a bindal jox naa la ci ndigal nga bind ko te yàlla tax nga weexal ko lu am solo cuun ku la bindal alquran waxuma na ngeen dem ci ndongo daara yi leen jox téeméer xool leen lu sedd seen xol nga jox leen ko xoolal li nga xam ne waa ji moom ngéejoo na ko am ko nga jox ko te yàlla tax wax mu bindala lii bu neexee yàlla ci kàttanu sunu borom yàlla miy dolli dana dolli sutura yàlla miy jàmm dana mayee jàmm yàlla miy aar dana aar ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah yaakaar naa nag tey man ak yéen a yam yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ngi ci salaamu gi man de maa ngi ci salaamu wax fa dëgg yàlla comme que jàmm a ngi ci wér a ngi ci wërsëg a ngi ci ak sama diggante ak sama soxna yaakaar naa it ñun ñëpp loolu lañu soxla kon yàlla na suñu borom defal nu ko barke Yonent bi sëriñ bi lan mooy kàddu gu mujj gi di sant yàlla rek di wax ne fa tabarakallahu liñ koy faral di waxee rek sëriñ jibril amul mënul xamul jaamu yàlla bu yàlla xamal la te li ñuy xam li muy néew yëpp ñaanuñ yàlla dugg bàmmeel te xamul lañ ko umar seydina muhammad di ñaan liñ xam ni def nañ ko waxtaan yàlla muy may dégg ak topp yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh waaw waaleykum salaam ñoo ngi leen di jaajëfal nag yéen ñu doon topp saa su ne yéen ñu tàmbalee topp ca tàmbali ga ba léegi te incha allahu taala ñu ngi ñaan suñu borom ci salaamu gi mu salaamal leen ci salaamal nu ci ba ñu yegg ci sabur incha allahu taala dañ leen di jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa